mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan nañ mbégte lool di kaat ak yéen ci ay bis bii di tàmbali li gën a fës xibaaru météo mooy seddaay guddi yi nga xam amoon nañ ko fan yëpp mi ngi commencé tàng ba la xoolal Ndakaaru peex mi ngi dem ndànk-ndànk sama mbokk njóobeen yi nga xam ne dañoo ragaloon sedd boobu daan tàngal ndox kat mën nañoo commencé dugg ci ndox mi parce que daanaka seddaay guddi ak fajar amatul loolu nag ànd nag tàngoor bu tar ci digg réew mi daanaka ñeent fukki degré ak lu tegal ak maanaam ñeent fukki degré juróom benn ba ñeent fukki degré juróom benn lu tegal am na ci dëkk bi tàngaay bi te dañ ci giñëw bu baax ñu xool niir yi af ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox ay niir daanaka bëriwul ay niir yu xaw a yem nañu am mu jógee ci géej gi daal dugg ci wàll ci biir réew mi ay niir nag niir yoo xam mën naa indi taw mi ngi commencé dànk di am ci golfe de Guinée yi niir yooyu sax pareen saa ñu laal tuuti ci côté Kédougou bi mën na faa indi ay taw yu yem a yem nañ ko gisaat bu baax ba tax na tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngaay bi nu muy demee parce que moo wax seddaay guddi parce que tàngaay bi guddi lañ wax parce que di ci diggante Thiès Ndar ba côté Dakar mooy xaw a tane ci fukki degré juróom-ñett ba ñaar fukki degré benn lay am digg réew mi ñaar fukki degré nañ ko am Mbuur ñaar fukki degré ñett ñu am ko Fatick bu ñu demee ba ci digg bët Saalum bi ñaar fukki degré ñett ñu am ko Ziguinchor bu ñu demee ba Sédhiou guddi gi day xaw a tàng parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñaar fu mel ni Kolda naka noonu ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko fële ci Kaffrine daanaka tàngaay bi na fës bu baax foofu ñaar fukki degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Matam mais fanweer degré nañ ko commencé am ci guddi gi loolu day mandargaal rek tàngooru fës bi nga xam am nañ ko diggante Matam ak Bakel googu sax na am ñaar fukki degré juróom-ñaar bu ñu demee ba diggante Tambacounda ak fële ca Kédougou foofu na am ñaar fukki degré juróom benn ba ñaar fukki degré ñeent ak ay taw yu xaw a yem ñu am ko Kédougou asamaan su niis ci bët gànnaar bi ak penku réew mi ñu xool nag talaata gi ci suba gi nu muy demee ay taw nañ ko xaar ay taw yu xaw a yem may nañ ko xaar ci Kédougou ay taw yu spécial parce que système yi nga xam day jógee côté fële ca Guinée Conakry mooy wàllu tuuti dugg ci région de Kédougou yi ak asamaan su niis par exemple mu sax mu joxe ay wis-wis yu ndaw fu mel ni Tambacounda Kolda la tuuti côté Sédhiou ak asamaan su niis tam nañ ko am Ziguinchor asamaan si na commencé leer ndànk bu ñu duggee ba ci digg réew mi foofu tamit na tàng lool parce que ñeent fukki degré nañ ko am ak lu tegal ci goxu xaan yi yëpp dañ am sax raw gàddu gi nga xam nañ ko am diggante Matam ak Bakel foofu na am fukki degré ak juróom benn tàngaayu fees nañu am ci bët gànnaar réew mi jàpp tuuti ci côté sow penku réew mi Dakar mooy xaw a tane tuuti parce que fanweer degré lay am diggante Ndakaaru ak Mbuur fu mel ni Ndar ak fële ca Thiès na am fanweer degré ak ñeent Louga tamit na tàng lool na ñeent fukki degré ñaari na tegal donc mbokk yi ñu teg baamtuwaat ko bu baax tàngooru fees nañu am ci digg réew mi daanaka fu diggante Matam ak Bakel foofu moo gën a tàng parce que na am ñeent fukki degré ak juróom benn Ndakaaru nag peex maa ngi ba tey mais peexum guddi gi mi ngi wàññeeku bu baax donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yoo xam ne dañ koy yeesalaat ñu ngi leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam